asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu jiit kër gi di ko ñaanal wér di ko ñaanal jàmm ñu ngi nuyu ñëpp nag di ci jël Cheikh Mbacké Ndiaye si Pikine tey dañu ñëw si l'environnement du futur bébé maanaam si ban environnement lay dund xale bi si biiru yaayam war nañ wax si ñetti élément nag si ñetti élément mais bi ñuy commencé tey mooy placenta muy ànd bi placenta bu ñu si jógee nañu si cordon ombilical nañu si liquide amniotique bi nga xam ne mooy géej gi xale bi fay placenta nag dafa am ñetti rôle yu muy jouer rôle de nourrice rôle de garde du corps et rôle de messager nourrice mooy lan mooy dundal xale bi si biir yaayam garde du corps nañ ci ñëw léegi mooy tax benn saleté benn jàngoro benn doomu jàngoro du dem si xale bi moo koy bloqué ba mu des benn nañ ci ñëw day jouer rôle messager aussi maanaam mooy jokkale ligne yi bu doon téléphone la mooy jokkale ligne yi diggante xale bi ak yaayam kon ñetti rôle yaa ngi noonu placenta nag moom bu ëmb bi sosoo rek dina avertir yaay ji wax ne ko ëmb sosu na nu mu koy avertir dafay am ay hormones yu muy sécréter si biir pour njurukaay bi si biir bi ñu koy HCG hormone gonadotropine chorionique moom lay sécréter si biir yaay bi utérus bi te loolu mën nañ ko gis si saw bu ñu xoolee tuur ndoxam muy sawam wala ñu xool deretam mën nañ ko fa gis day wane ne confirmé ne ëmb am na échange yëpp nag yi am si diggante yaay ji ak doom ji fœtus bi ak yaayam wala placenta wala embryon bi ak yaayam moom placenta moo koy dox moo koy assuré moo tax boo xoolee placenta si latin dafay signifier gâteau kon gâteau la pour xale bi su lay defee léppam son histoire nag commence 5 jours après la fécondation juróomi fan ginnaaw bi nen bi sosoo sur le placenta bi commencé moom mooy assurer li ñuy wax la nidation la fixation de l'œuf sur l'utérus mooy tax nen bi mën a fixé wu si biiru xale bu jigéen muy yaay ji ñuy wax nidation bu doon picc la dañuy wax tàgg commencement bi nag day lu mel ni garab rek ak i bànqaasam ak i caram cara ji mooy deret ji mooy yi war a jàlli message lu ëmb bi gën a dem nag muy gën a serré di gën a tëju di gën a compact ba mujj mu faral mel ni disque boo ko xooloon tey jii rek placenta day mel ni tey jii li ñuy wax méduse boo demee si géej te muy rab boobu dund si géej ñu koy wax méduse bu ñu sànni si plage bi loolu lay niróol xale bi neen ko si image méduse au terme maintenant de la grossesse fii ëmb bi mate ba ni maanaam ñu ngi xaar accouchement ñu wasin dina atteindre 14 mètres carrés xam nga loolu bari na 14 mètres carrés dinañ toll di peser 500 grammes soit le 6e du poids du fœtus le 6e diamètre am dina nekk entre 15 et 20 centimètres à suivre nañ ñëwaat incha allah si le placenta joxaat si yeneen tegtal question yi nit ñi indi tey ñaar la kii daa neen dafa gént ay bëtam di metti ay jafe-jafe la mais yu jàll la di nga am ay jafe-jafe mais du yàgg si kàttanu yàlla kii nag fi ñuy jeexale moom daf ne daal saqat su tar la am lu ne def na ko naxul bàyyi boo dee xobu ngañaka ak xobu inkali ngañaka inkali ngay jaxase boo tibbee soxla ba mu fees nga baxal ko si litre ndox su baxee juróomi min nga seggu di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo si kàttanu yàlla di nga am jàmm ñeen tàggu fii joxe naa du si benn jotaay jërëjëf